asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fukki fan ak juróom ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ci tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw fukki fan ak juróom ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma saxal ci ak njub yàlla nag ma def ma jub tey jubale allahumma sabitni waj'alni haadiyam mahdiya allahumma sabitni waj'alni haadiyam mahdiya xadisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man maay ëpp ñu ma topp ëllëg bis penc ba ci mbooleem yonent yi te man maay kiy njëkk a fëgg buntu ba àjjana xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ana aksarul anbiyaai tabaan yowma alqiyaama wa ana awalu man yaqra'u baabal janna rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h37 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett gee 20h39 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin